affaire ndaw daf lu randal ndaysan ñu koy netti ni legui Elijah Abdou ci takusan ndax bi fi commandant ko nekké ben commandant la bo xamni dafa soxoron ñepp ragal ba ñu né allemand la sax ndax ni mu tollu won ak culotte yi muy sol ak cravache ci muy amé gor gu ko seen rek ndaw non du ñun ñaar ñi ka top mbedd bi xalel du xam bu ko la mo def lan la ñu seen ko nak ñu ni way ki li nit ñi ragal doom gi ñu ni alcool ñu ni nan ko toj wallahi nu wo ko rek bu mu xol lu ko ci kaw mu xol nu rek nu mbalé ko fex waaw dañ lay sam xamna bu yek ko ci carte gi dal di nuyu wor ni ñew ba musuma gis mukk ko